mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziara ñu fas yéene del si waat ci seen pëj bii di bis ne tey ngeen koy am mboolem fan yu weeru koor yi bët bu yàlla sàkk di ci ànd ak Abou Bousso Imam Yàlla di ngeen mën a dab dabaatal sunuy bis na tey ci YouTube bi ci seen chaîne bi di Xeltu TV bu leen fàtte mukk nag abonné ci ngir ngeen di mën a jot suñ bépp vidéo bis na tey ñaar fukki fan ci weeru koor atum juróom-ñett ci gàddaay gi yem ak fukki fan ci weeru janvier 630 ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbi Makka ñu naan ko fatxu Makka wala fatxul azam loolu bis na tey la woon ñaar fukki fan ci weeru koor xare bi nag bokk na ci li ko waraloon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sulxul xudaybiya dafa am ay charte yu mu diggee woon ak waa Qurayshin ginnaaw ba waa Qurayshin daal di koy xëtt te mooy ku bëgg a bokk ci kuréelu Muhammad mën nga caa bokk ku bëgg a bokk ci kuréelu Qurayshin mën nga caa bokk Banu Bakr ñoom tànn bokk ci kuréelu ko Qurayshin Banu Qusaa ñoom tànn bokk ci kuréelu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba loolu la leen waa Banu Bakrin mere woon bàyyi ba guddi ñu fekk leen ca Watiir rey ci ñoom lu bari ba waa Banu Qusaa daw dugg ca Kaaba ga teewut ñoom ñu leen di rey ci la Omar al-Qusaa yi ñëw Madina nag daal koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu bokkutoon ci li ñu dëxlante woon ca Xudaybiya tax na sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc ginnaaw bi sax Abu Sufyaan yëg na ne Muhammad mi ngi bëgg a ñëw waa Màkk yebal ko ngir mu ñëw négocier ak Muhammad ñu yeesal seen charte yooyu waaye nag sallallahu alayhi wa sallam foofu sax waxut ak moom donte Abu Sufyaan ñaan na intervention ci xulafawul arbaa waaye ñoom it faale wuñ ko xare bi bëri na ay détails yu bëri ndax ku ñu wax Xaatib sax bindoon na ab lettre yónnee ko Màkka doon leen ci neexal ngir ne moom Xaatib ak njabootam mi ngi woon Makka tax na mu jàppoon ne bu bindee lettre feeñal secret yooyu waa Makka dañ ko mën a protéger njabootam ñu ne lettre boobu mi ngi ko joxoon benn jigéenu fecckat boo xam ne da daan wër ci réew yi di fecc ñu koy fay mu fay ko ngir mu yóbbul ko lettre boobu ginnaaw bi waxyu bi wàcc daal di koy xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónni Seydina Ali ak Zubayru ak Miqdaad ñu dabi soxna sa wax nañ ne keroog ñi ngi ko dabee ca fu ñuy wax rawdatu Qaaq diggante mag Madina war a toll ci fukki mille ak ñaar sallallahu alayhi wa sallam daal di waaj ngir dem Makka kenn bi dugg Makka li mu àndal mat nañ fukki junni soldaar xare bi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko gagné largement maanaam xeexuñ ci donte it am na ay xeex yu ndaw yu Seydina Xaalid ibnu Walid daal di dajel te booba ku ñuy wax Ikramatu moo ko doon jéem a essayé waaye mu mel ni loolu sottiwut kon mën nañ ne xare bi yonent bi dafa jekku waa Makka ndax lim leen indil ci mbooloo waa Makka attanuñu ko sallallahu alayhi wa sallam daal di organiser xare bi ngir dugg Makka ginnaaw bi mu bàyyi ko Asafaan mu jël Seydina Xaalid ibn Walid teg ko ci wetuk ndeyjoor gi Xaalid war a jaare ca Bun Safa mu jël Seydina Zubayr ibn al-Awwam teg ko ci wetuk càmmooñ gi mu ànd ak muhaajiriina yi ñu jaare ca buntub kaw ba mu jël Aba Ubayda mu war a jaare ci digg bi yónni Saad ibn Ubaada ak waa Lansaar ñoom ñu war a dox défendre waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalu leen ñu xeex keroog ki nga xam ne moom mooy yor raayab Lansaar di Saad ibn Ubaada sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg Makka wax nañu keroog bi muy dugg mi ngi njëtt ak doxam ngir toroxlu fekk it ne ngir bañ a xeex ak waa Makka digaloon na ku bëgg a am sécurité nga daw sa kaaba ga ngir kenn du la rey ku daw du kër Abu Sufyaan kenn du la rey ku tëju it sa kër kenn du la rey loolu da koo def rek ngir bañ a xeex ak waa Makka waaye ubbi Makka dugal fa lislaam ngir ay mbokkam it tuub dugg ci diine sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu dugg Makka yi digle na fukk ak ñaar ne ñii fu ñu leen fekk nañu leen rey am na ñu ne fukk ak benn ba ci am na sax ñu wax ne juróom-ñeent lañu ñu ci gën a siiw di ibnu abi sarhin al qurayshi yonent bi newoon na fu ñu ko fekk nañ ko rey ikramatu ibnu abi jahlin xaaris ibnu nufaylu ibnu wahbin muqayyas ibnu sababa alkinaani habbaar ibnu aswad al qurayshi ak ñaari xale yu jigéen yoo xam ne xatal moo nekkoon seen kilifa ñoom dañu daan way di saaga ak ngañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ki ñu wax sarata mi nga xam ne moom la xaatib ibnu abi bal taata yónni woon lettre boobu ñii yonent bi dafa waxoon ne fu ñu leen fekk nañ leen rey ngir ku ci nekk am na jëf joo defoon muy jëf ju ñaaw ba tax mu wax loolu waaye ku ci mel ni ikrama moom mujj nañ ko jéggal ñi ci ëpp nag ginnaaw bi ñu leen jàppee dañ leen a jéggal sallallahu alayhi wa sallam keroog dugg ci kaaba gi mabb mbooleem xërëm ya fa nekkoon wax nañ ne keroog mabb na lu toll ci ñetti téeméeri xërëm ak juróom benn fukk boole ko di wax naan jaa al xaq wa zahiya al baatal ñu ne keroog ubbil nañ ko kaaba gi mu dugg ci biir julli fa ñaar rakka mabbu xërëm ya nekkoon ci biir kaaba ak ay dessin yu ñu dessin woon Ibrahima ak malaaka yi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy far génn Seydina Bilal yéeg ca kaw kaaba ga daal di noddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tegal ko pilyaan ci ndëstalu kaaba gi mu rumb waa Makka ñëpp ne tërëm ci kanamam mu laaj
laaj leen maa tazunnuuna anni faa'ilun bikum lu ngeen foog ne tey moom laa leen di def waa Makka ñëpp tontu ne ko lu baax rek ngay def ku tedd nga doomi ku tedd nga sallallahu alayhi wa sallam ca mbaax ga ca tab ga ci yërmande ga ne leen idhabu fa antum tulaqa dem leen jéggal naa leen dinaa leen wax la yent yàlla Yuusuf waxoon ay mbokkam ginnaaw bañ ko defee jëf yu ñaaw ya waaye keroog ba mu leen jékkoo da leen a baal kon nag tey baal naa leen waa Makka ñëpp daal di dugg ci lislaam sallallahu alayhi wa sallam daal di libéré Makka ci ay xërëm ak ku kéefër ba tey jii ñu mën faa jooxe suñu juróomeelu ponk lislaam muy xajjul baytillah sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla julli te sëlmal ci moom sallallahu alayhi wa sallam te dolli ngërëm ak leer saxaabaam yu baax yu tedd yooyu nga xam ne bu diina ñoŋee tey ñoom la